Serigne Cheikh Ndigal Fall mooy sa bunt ci kër Cheikh Fall sëñ Cheikh Ndigal moom Serigne Cheikh Fall Baye Góor loo ñuy wax ci Serigne Cheikh Jëmb Fall mi fi bàyyi ko wuyu ji maam Cheikh Fall. aoudu billahi min asheytaan rajim bismillahi arrahmani arrahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñu ngi wax baatu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun wala nabluwannakum bi cheyin min alxawfi waljui wa naqsi min al amwali wal anfus wasamarat wa bashiri sabirin alladina ida asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun ñu ngi sant yàlla bu baax ci dogalam bi mu dogal tey Serigne Cheikh Jëmb Fall ibnu Cheikh Mour Moussa Fall Kamal dem àjjana tey waaye bàyyi fi mboolem rakkam yi mboolem njabootu Cheikh Mour Moussa Fall ñu ngi ñaan la mu doon liggéey sunu borom tey jii loolu doon ab añam Serigne Cheikh Jëmb as gor la murit la saadix la Baye Fall la Serigne Cheikh Jëmb mooy aji dëggal joo xam ne 2006 ak 2021 di fukki at ak juróom-benn ci ren xat demul waaye léppay dox Serigne Cheikh Jëmb daal ci moom lañ gëme ni toog muy dox mooy Serigne Cheikh Jëmb la mu yéene woon ba démb ci talaata xëy na joxe addiya gont doo dem àjjana te noonu la Cheikh Fall daan doxee maa ngi wax ni Serigne Cheikh Jëmb daa dajale tey demuk Serigne Touba ak demuk maam Cheikh Ibra Cheikh Ibra Fall talaata la dem Cheikh Ibra Fall talaata la jot ngërëm Serigne Cheikh Jëmb talaata la dem waaye weer wi nu ne di weeru muharram ولد الخديم من قد شرع شريعة المختار عام الشرع ثم مضى لربها عام السموس وأمره عين وضال كالسموس وقيل إن أمره مآل نلت المنى سرك المآل ليت الأربها بغنا 20 مضى من محرم فالتعلمي قد الأربعة lañ denc Sëñ Tuubaa Tuubaa Sëñ Cheikh Jëmb tey jii di bésam di àllarba talaata la dem talaata Cheikh Fall dem kon sant yàlla xel dal na ci bu baax a baax a baax ñu ngi ñaan sunu borom yokk ko ay ngërëm ñu ngi ñaan sunu borom yokk ko ay leer Sëñ Cheikh Jëmb bi mu toogee ci jëlam bii ba ren xarit Tabaskim ba mu tàmbalee ci maam Cheikh Ibrahima Fall ba jën yàlla tey junniy xar ak lu tofal ñetti téeméer ba ñeenti téeméer yoo xam ne mas am ci jënn jamono na xari lool jamono xat lool gaa yi génn ñii gàddaay ñii sàq ñii daw ñii nëbbu Sëñ Cheikh Jëmb ne maa ngi nii nañ ma jox mayut Sëñ Bamba junniy xar ak lu tofal la jox Sëñ Tuubaa ren ndogu yi na ko noonu ñëpp yi daw kenn ku ne daw sa morom ñii naan corona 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 Sëñ Cheikh Jëmb ne maa ngi nii nañ ma jox mayut Sëñ Bamba kon ñu ngi koy ñaanal sunu borom yokk ay leeram sëñ am di xadi sëñ am di ñang sëñ am dim sëñ Modou Mbenda Fall mi nga xam ne moom lañ tudde baayam Cheikh Modou Moussa Fall nga xam ne tey jii moo toog ci jotaay maam Cheikh Ibra sëñ am di Modou Mbenda ñu ngi koy ñaanal sunu borom gën koo dëgëral gën koo defal tawféex Cheikh Modou Moussa Fall nag la yàlla barkal gannaawam kon ñu ngi ñaan sunu borom defal ko tawféex defal ko ndam mbayen bii woyof toy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu sëñ Mor Talla Fall. di siyaare waa télévision bi di TFM ak mboolem télévision yi fii teew di leen wax ne Serigne Cheikh Jëmb mooy nit koo xam ne am na ngërëmul maamam am ngërëmul baayam am ngërëmul magam am ngërëmul rakkam am ngërëmul murit ñi moom mooy ki nga xam ne moo toog muy dox moom bi mu toogee lépp daa dox te benn barab bii la ko suñ borom déyaloon yàlla dogal mu dem ci weeru muharram wii nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa demoon ci la ñëw ci la dem moom mu daal di ciy dem ci bisub talaata di talaatay Cheikh Ibrahima Fall Lambaal Mouridina démb ci suba la yónnee addiyam Serigne Touba si sëñ Cheikh di Serigne Mountakha Mbacké la ko Sëñ Tuubaa la ko maam Cheikh Fall defee woon daa yónnee Sëñ Tuubaa addiyee dem moom mi daa yónnee Sëñ Tuubaa addiyee dem kon Serigne Cheikh Jëmb murid la saadix la taalibe la te yàlla dogal na Serigne Fallou Mbacké mi nga xam ne moo nekkaloon Serigne Touba ci jumaa ji moom da ko doon wooyee Serigne Cheikh Juma saa moom da ko bëggoon lool ndaxte soo xëyee fekk ko fi soo guddee wàcc bàyyi ko fi kon nag ñi ngi ñaan suñ borom dolli leeram te taxawu ko bu baax ci barsàqul mu'minina di siyaare bu baax Serigne Amdi Moodu Mbenn mi nga xam ne moo toog ci xalifa Cheikh Ibrahima Fall Lambaal Mouridina di ko ñaan ak wér ak yokk ak mucc doole ko defal bu yàqu barki maam Cheikh Ibrahima Fall jërëjëf sëñ Mor. yan témoignage nga ñuy defal ci Serigne Cheikh Jëmb moom sëñ Modou Moussa Fall. yàlla yaay buur di baram jaam ñi
nu ginde bakk naa la faal tey daan faal faal mbër ca diiwaan lay bëree dam nga góor faal jitu góor faal faal sànni góor faal mu rawee xar nga baax faal xoti leer faal faal géeji leer yaay seen borom li du neen faal yàlla la faal faal bu doon neen faal du sore du nub góor faal sikare faal ndamul góor faal ngërëmoo yanu moom kaay yilif no faal faal fu la neex kaay jëme noo du nu dëpp faal du nu daay faal faal du nu delto tigi naaw laay laay la ilaha illallah Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sëñ Xaadim wax du yomb. Sëñ Mor wax du yomb. Faal yaram. Sëñ Mor Talla wax du yomb. ñàkk ku baax ñàkk ku bari yërmande ñàkk ku mën a dimbale. dama leen di wax ni leen maam Serap Fall daf ni sëpp suuf la joxoon sëñ Serigne Cheikh Fall Jëmb wax ci yombul tey. sëñ Masseer bu ñu la bëggee laaj kan mooy sëñ Cheikh Jëmb. mooy maam Serigne Fall aqiqatan. Serigne Cheikh Fall Jëmb sëñ Mor mooy maam Cheikh Ibra Fall aqiqatan. wax naa ne ci la Serap Fall di passé examen gars yi ko eseg doo jàll. Serigne Cheikh Fall Jëmb dama ne Serap Fall démb ngaju la yoroon ak semañam ak tur yàllaam kon bu dellu seedi Serigne Cheikh Jëmb day toog Serigne bi wekkil ko semañu teg na le jox ko gaa yi tudd yàlla comme noonu loxom bii du ko wëlbati loxom bii du ko wëlbati da koy tàllal rek toog lépp di dox mooy Serigne Cheikh Fall Jëmb yal na yàlla may ko firdawsi di wàcc waayam tey dëkk waayam teg ci yal na ko maamam ju baax ja teeru maam Cheikh Ibra Fall yal na ko sëñ Modou Moussa Fall teeru ñàkk nan lu rëy ñàkk nan ku rëy barke maam Cheikh Ibra Fall di ñaanal bu baax ki toog jataayu maam Serigne Fall tey muy sëñ Amdi Modou Mbenda yal na yàgg ta sax te dëgër ba lépp lu mu yéenee liggéeyal maam Serigne Fall maamam ànd ko ak Baye Fall yi Serigne Fall kattanal ko ba mu jëf si li ko njottam noo ngi jégaluwaat bu baax